di waxtaanee yu am solo ak it ay personnalités yoo xam ne ñi dañuy ñëw seet si ñu waxtaan ak ñoom ngeen comprendre yu bëri ci wàllu actualité tey nag ku ne xam na ni li ñu gën a jàpp ci wàllu actualité mooy la nga xam ne ni moo xew ca dëkk bu ñu naan Mali ab cong bu am ci diggante militaires yi ak ki nga xam ne ni moo jiite dëkk ba ak premier ministre am ak yenn ci ay autorités yoo xam ne ni ñoo nga fa ba mbir mi xewee ba tey nag ñu ngi ci indi ay leeral ci télévision Futur Média tey itam ci guddi gi ñu fas yéene ko waxtaanee ngir ngeen mën a comprendre li nga xam ne ni moo fa xew foofee nga xam ne ni fii ñuy waxee ak yéen président bi ak premier ministre bi ñu ngi ci loxoy militaires yi mutinerie boo xamee ni tey bokk na ci ay mbir yoo xam ne ni dina marqué li nga xam ne ni mooy histoire Mali ngir waxtaane ko ñu recevoir ci plateau bi ki nga xam ne ni mooy professeur Penda Mbow historienne présidente mouvement citoyen ku ne xam ni xam-xamam màcc na ci doxalinu démocratie ci ay at yu bëri ci Afrique waxuñu Sénégal kese recevoir itam ki nga xam ne ni mooy Fadel Barro bokk ci mouvement Y'en a marre ndax ku ne xam na ni boobu ba tey am na ay mouvement yu bëri yoo xam ne ni ñu ngi juddu ci dëkku Afrique yi foofee ca Mali boo fa demee di nga fa fekk mouvement du bi nga xamante ni moo tudd M5 moom it bokk na ci ñi ñu nar a bokkal jotaay bi Barkaba journaliste spécialiste des relations internationales ca subaak léegi ñu ngi gis itam ni mu ngi am ay mbir yu am solo yoo xam ne ni mu ngi leen koy baaxee donc moom it bokk na ci jotaay bi Pape Djibril Fall journaliste fii ci télévision Futur Média moom it bokk ci ñi ñu nar a àndal tey ngir waxtaanee li nga xam ne ni moo xew ca Mali mais d'abord on va faire le point def tuuru internet bi ngir xool yi nga xam ne ni jot nañu ko am ci tolluwaay bi foofee ca Mali dañ ci àndandoog Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu hashtag bi xam naa ci subaak léegi Bamako la ak Mali mutinerie boo xam ne ni doy na waar jaaxal ña fa dëkk ak ña fa dëkkul boobu nag ba tey ñu ngi gis ay images yoo xam ne ni am na ca Kati nekk dëkk boo xamante ni mu ngi nekk à 15 kilomètres de Bamako la xew itam ca résidence su président ba ñu koy teg loxo moom ak premier ministre. yooyu yëpp actuellement mu ngi def tollé sur internet n'est-ce pas Mamadou Ndiaye. maa ngi lay fay Pape Cheikh di nuyu ñi nga bokkal plateau bi di nuyu téléspectateurs yu télévision Futur Média ni nga ko waxee noonu la amee tey hashtag bi ci internet bi surtout ci Twitter Mali la wala Bamako tendance bi dafa yéeg bu baax li ko waral mooy actualité bi nga xam ne moo fa xew depuis si suba internet yi nag réaction yi di jóge partout dans le monde gis nañ ne ñëpp a ngi partagé wala joxe yenn information yi nga xamante ni en temps réel lañ ko doon jot depuis si suba ba léegi gis nga image yi nga xamante ni internet yi wala ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo assisté woon li xewoon fële ca Bamako tey ci bëccëg bi ku ci nekk mi ngi koy partagé information yi nag ku nekk tamit di fësal li nga xamante ni ay vidéo la wala yenn ci yi nga xamante ne ay tweet la ñu koy gis ci réseau social bii di Twitter ak hashtag bii di Mali wala hashtag bii di aussi Bamako gis nañ ni vraiment tendance bi dafa yéegi bu baax a baax ci subaak léegi wax nga ko li ko waral mooy situation bi nga xam ne moo fa daw gis nga image bi ñuy gën di partagé nag mooy ñenn ci ñi nga xamante ne dañ doon fësal tey bi ñu jàppee wala bi nga xamante ni situation bi compliqué na ci yenn kër ci ñenn ci autorités yi nga xamante ni tey teg nañ leen foofu ca Mali ay seen teg nañ leen loxo manifestant yi génn ñenn ñi dugg sax di caxatee kër yi ñi nga xam ne ñu jàpp ni ñoom ñoo bokkoon nañ ci ñu jiite réew ma foofu information yi nag ku nekk di ci joxe sa xalaat yenn ñi gis nañ ni ay personnalité dañ ku ci nekk joxe aussi seen xalaat ci li nga xamante ni mooy situation bi fële ca Mali tey nag émission bi déclic la wax nga ko hashtag bii dañ ciy boole Mali mais plus aussi Déclic TFM seen ay réaction dinañ ko jot en temps réel ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw ku ci nekk ay tey mu nekk ay questions wala ay suggestions ñu partagé ndoo ko ak ñi nga xamante ni Pape Cheikh ñooñu nga bokkal plateau bi. voilà dinañu dem itam fi nga xam ne ni mooy Bamako capitale bu Mali fekk fa ki nga xam ne ni mooy Lamine Sibi rédacteur en chef bu RTFM bu ko defee mu indil ñu ay détails ci tolluwaayu loolee nga xam ne ni am na fa ca suba ak léegi àddina yëpp di ko
ko waxtaanee question bi nga xamee ni nag moom la ñëpp yi laajte mooy ndax fi mu toll mën nañu wax ni coup d'état la en tout cas ay leeral dina jógee ci borom xam-xam yi nga xamee ni ñoom la ñu fas yéene bokkal plateau bi professeur Penda Mbow ñu ngi lay nuyu gërëm la ci teewaay bi Pape Djibril Fall merci d'être là Barka Ba yow it bëgg nañu ci teewaay bi Fadel Barro merci sa doom day anniversaire mais bon malheureusement ñëw nga pour bokk ak ñun waxtaan bi puisque Mali bëri na ay sénégalais Sénégal bëri ay maliens donc baax na ñu nit ñu àndandoo ak ñoom ci li nga xam ne ni moo xew tey wolof da koy wax lu ay di jàmbat Mali nag mu ngi bëgg a yàgg juin ba tey ay mbir di fa am loolee jaaxal na kudul malien et je reste toujours ci lii ma laajte léegi nii est-ce qu'on peut parler de coup d'état professeur Penda Mbow ñu ngi lay nuyu. waa keñ Papa Cheikh maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp tey sax du bésu mbégte waaye ba tey rek kontaan naa ci li ma fekke jotaay bi ndax su ma waxee li nekk ci man dëgg tey am naa lu ma metti am naa lu ma naqari ndax lii xew Mali tey dafa wone ni ñun Afrique ni ñu yaakaaree woon ni noonu la ñu jëmee kanam ci wàllu démocratie ci wàllu même développement ak leneen demewuñu noonu dafa mel ni sax tey lii dellu gannaaw la par rapport ak xeex yi ñu xeex yépp dans les années 90 ba ñuy yëg si fii lii nag mënuñu ko tudde lenn lu dul coup d'état ndax du même bu nekkagul changement ci bopp nguur waaye dañu nërmeel nguur gi te bu ñu nërmeelee nguur gi fi nekk changement rek lay mën a jur gëwuma ni bu ñu nee suba Ibrahima Boubacar Keïta mooy continuer di nekk président wu Mali awma kenn mënul am yaakaar ci loolu kon nag coup d'état la donte militaires yi ko def du ñoom ñooy nekk ci nguur gi parce que dana jafe ñu toog ci bopp nguur gi sax fa nekk fa ndax àddina moo ko mayeetul moo ko nangootul boo xoolee réaction yi nga gis yépp mu jóge ci kuréel yu mag yi ci àddina bi yépp kenn àndu ci waaye nag Mali dafa nekkoon ci situation blocage boo xam ne nii dafa jéggi dayoo te man à un moment donné dama yaakaaru sax nag ni dañu waroon sax dem ci conférence nationale pour mën a débloquer situation bi waaye bu ñu demee ba force yi nga xam ne ñoo waroon a taxaw servir de tampon wala ñu créer susciter ay réflexion comme niñ ko defee woon ci sunu dëkk yeneen dëkk yi force yooyu yëpp dañu àndandoo liggéeyu manko ni nguur gi dootu fi toog loolu moo indi blocage bi nga xam ni kenn amul solution donte nag sous région bi def na lu mu mën pour ñu génn ci loolu coup d'état rek la doon li xew tey Mali frustration yu bëri ci dëkk boobu noonu Barka Ba ñu ngi lay nuyu sa xam-xam màcc na lool ci doxalinu àddina wala doxalinu Afrique sax ci wàllu politique ci wàllu démocratie li ma laaj professeur Penda Mbow laa lay laajaat est-ce qu'on peut parler actuellement de coup d'état waaw nga may ma rek mu nuyu sama ancien collègue quotidien Fadel Barro ma yàgg partagé ak moom ay plateau sama rak sama natango Pape Djibril ak madame le ministre Penda Mbow di nuyu sa téléspectateur yëpp Pape question bu nga laaj am na solo lu xew Mali wax dëgg yàlla képp koo xam ne yaa ngi doon gëstu nu réew mi tëddee bettu la mën nañu wax ne c'est la goutte d'eau de trop rek ay tey militaires yi lu ñu yeewu daal di fippu nekk mutinerie boo xam ne jël na contour coup d'état parce que lu professeur bi wax c'est très important xam nga mbir yu mel nii ba léegi ñu koy def ñi du ñu jamais revendiquer nañ ñun coup d'état la ñu def suñu ay militaires jëlee pouvoir keneen moo koy qualifié de coup d'état mais ñoom dañ naan la créé nañ benn comité de redressement national un comité de salut public wala et cetera dinañ wut benn kuréel boo xam ne wut ay justification yu tax ñu nërmal nguur gi mais duñu mus a taxaw ne ñun dañoo def coup d'état mais ku jël président teg ko loxo teg premier ministre loxo teg ministre des finances loxo ministre des affaires étrangères arrêté ay hauts gradés génn sa camp daal di jubal ci capitale ba mën nañu loolu su dul coup d'état xaw ma lan mooy coup d'état maintenant problème bi mooy
effectivement est-ce que dina antu wala du antu secrétaire général ONU condamné na ko Union africaine condamné na ko CEDEAO condamné na ko France am fa taxawaay am fa doole dinañ ci ñëwaat trop ak opération Barkhane seen ministre des affaires étrangères condamné na ko officiellement donc situation bi doy na waar président bi ñu ngi xaar mu daal di def déclaration wala mutin yi ñu leen jiite ñi ñu daal di ko revendiquer officiellement am na ay tur yu rot am na ñu ngi ciy tudd ay colonel ak ay généraux wax nañ colonel Malick Diaw ci meneurs yi la bokk tudd nañ ci général Fantama di Dembélé tudd nañ ci colonel Sadio Camara ñoom ñooy tur yu génn gum yi est-ce que am na ñeneen ñu nekk seen ginnaaw parce que coup d'état dafa xaw a compliqué nekkul toujours ñu ñuy njëkk a gis ñi rek ñoom ñoo ko jiite am na ñu nekk ci ginnaaw mën na nekk sax ay civil yoo xam ne bokk nañ ci commanditaires yi parce que situation bi dafa doyoon waar képp ku doon suivre Mali d'abord ci armée bi waxaguma contestation bi Mahmoud di ko doon def mais ci biir armée bi déjà dafa amoon ay problème ndaxte rapport ONU dafa génne woon benn këyit benn listixaar mu ne am na ay généraux yu nekk ci biir armée bi ci massacre yu amoon dans le centre yi seen loxo daf cee dugg bu baax mu am yeneen généraux yu ñu wax ne dañoo bokk ci trafic cocaïne IBK ci boppam ci fan yi ñu weesu rek dafa woo ay généraux mu daal di leen artu danxaafu leen ne leen yéen a ngi waaj a ñàkk xeex bu ji xeex ak jihadistes yi donc déjà ci seen armée bi dafa bëri woon ay problème yu nekk ci biir ci homme de troupe bi am ñoo xam ne ay problème mu prime ñu ngi ko doon revendiquer maintenant soo jëlee loolu yëpp nga boole ko teg ko ci situation réew mi nu mu mel contestation Mahmoud Dicko bi xam nga dama doon wax sànq ma ne pour nga wax coup d'état sax d'abord il faut qu'il y ait un état Mali toll na foo xam ne presque amatul état. moo waral sama question bi depuis sànq est-ce que mën nañu wax ni coup d'état actuellement moo am Mali. coup d'état ça suppose qu'il y ait un état. mais Mali nu mu nekkee wax dëgg yàlla su dee état la boo xam ne exercice su pouvoir président bi. presque dépassé wul Bamako. parce que ñàkk na presque nord bi. tout le nord du pays quasiment échappe à son contrôle ay groupe djihadiste ak ay groupe rebelle Touareg ñoo fa nekk. centre pays bi gis nañ nu mu mel moom tamit bët saalum réew mi presque nërmelu na. donc mu Ségou soo fa demee presque autorité état bi eggatu fa. mu mel ni IBK c'était un roi presque nu comme ni ñu koy. est-ce que mën nañu wax ni kon dafa échec depuis ci premier mandat am. IBK dafa échec totalement. Parce que c'est très important question bu nga posé pour ñu xam fan lañ jógee xam nga dans une situation il y a toujours li ñuy wax des causes lointaines et des causes proches causes lointaines yi suñ ci bëggoon dugg day xóot dinañ fi guddee xëj na parce que depuis indépendance bi nu état bi configuré woo et cetera mais heureusement ba historienne baa ngi fi pour ñu delluwaat parce qu'on a l'impression que l'histoire se répète exactement mais suñu desee ci cause proches yi IBK ban contexte la ñëwee au pouvoir ci contexte bu Amadou Haya Sanogo defoon coup d'état le capitaine Sanogo te loolu moo ci reetaanlu Sanogo Kati la jóge woon moom ak ay mutin ñu daal di dem nërmel nguur gi ñu jëlee fa président Amadou Toumani Touré en 2012 daal di ñëw def seen junte militaire toog ci biir Kati lëmbe réew mi ba ñu jëlee leen fa mu am ay règlement de compte seen biir ñoom militaires yi tey ci même camp boobu noonu le coup d'état bi mutinerie bi démarré waat mu mel ni c'est l'histoire qui bégaye qui se répète mu nekk loo xam ne c'était dramatiquement prévisible parce que ñëpp xam nañ ne camp boobu noonu ci yëngu-yëngu yi am Mali dernièrement yëpp fa lay jógee IBK nag moom bi muy ñëw après coup d'état Sanogo bi ci benn anam lañ ko falee woon mooy réew mi nërmalu woon na nërmal boo xam ne dafa ñëw mu créer benn slogan mu ne le Mali d'abord ñu jàppee ko comme moom mosoon na fa nekk premier ministre ñu ne kilifa la ku am poigne la moom mën na régler problème mu réew mi mu defee ko campagne ay nit jàppale ko ñu jox ko réew mi mais ñu gis ne déjà ci premier mandat bi li mu doon wax le Mali d'abord daf ko transformer en ma famille d'abord premier problème mu Mali bi nit ñi teguñu ko ci table bi mooy Karim Keïta donc fa la frustration yi tàmbalee ak doomam nga xam ne ak famille député la parce que contestation yi nii ñu ngi jógee ci ay élections législatives yoo xam ne dañuy jàpp ne Karim dafa jël ay ñoñam dugal leen ci biir liste yi ñu dóor leen fi ñu bokkoon ba pare
ñu valider leen ñu ne leen ñoom ñoo gagné. ñu jël ci président assemblée nag parce que baax na ñu xam fan la problème yu jógee. loolu ci premier problème yu tax contestation bi daal di jëpp Bamako bu ñoom Mahmoud Dicko bi. bokkul ak yeneen yi mooy lajj yu ñu lajj ci yore kaaraange réew mi. affrontement ethnique yi et tout ça. voilà loolu yëpp soo ko boolee IBK mel ni ama tubaab bi ci seen histoire. peut-être professeur bi moom ma ko gën a xam amoon nañu ay njiit yu ñu tuddee woon des rois feignants. roi feignants yi mooy nga nekk rek sa biir palais yow xamoo sax lu xew ci dëkk bi. IBK malheureusement kilifa la suñu tonton la suñu nijaay la mais comportement roi feignant la yore woon képp ku nekk ba ma ko xam na ne presque dafa mel ni réew mi. soxalu ko daf ko dépassé. d'accord lenn daal mënoon na ko xamoon nañ ko. moom mu am ay attaques mu am ñu ci ñàkk seen bakkan mu daal di ñëw neex tubaab. peut-être c'est le seul président africain encore qui conjugue bien l'imparfait du subjonctif. yooyu moom mën na ko. ay ñëw wax tubaab bu diis tubaab bu neex mais réew caaxaan yorewu ko. et surtout réew bu nekk ci crise leadership la laaj. xarañ la laaj ak sérieux mais moom minimum de sérieux boobu noonu toog ci biir palais am délégué pouvoir bi doomam ñu def ko président commission de la défense assemblée moom mooy négocier achat armement yi armement yoo xam ne dañuy dem surfacturé jënd ay hélicoptères yoo xam ne suñu waree xeex ak djihadistes yi hélicoptères yi dañuy pan xale bi daal di yore ay milliards téye ko mu mel ni Karim Keita jumeau Karim Wade la bi mu fi nekkee lëmbe ñun suñu réew et que Maliens yi tiré wuñu benn leçon jàpp naa ne yooyu noonu bokk na ci lu nërmel nguuram tey. voilà frustration yooyu sax moo tax mouvement yu bëri mer ba fippu mu bëri ay manifesté yoo xam ne ni jot na am ca Mali ak yeneen dëkk yoo xamante ni daanaka jege nañu Mali.